ak bokk moom mooy lépp sunu borom àdduna ci alxuraan addu ba mu jaral ko mu ne innamal mu'minuna ixwa yéen dong yéen képp yéen ay bokk kon nag defar leen bokk gi ci wax defar ko ci dox defar ko ci joxe fa aslihu defar ko ci wax defar ko ci joxe defar ko ci dox ko ak bokk Musa alayhi salaam sunu borom daf ko mas ne dama laa soxla yaag say bokk bis sàngam laa leen soxla barab sàngam laa leen soxla doonte yàlla du nekk ci barab ñu koy fekki Musa sunu borom ne ko juróom-ñaar fukki nit laa bëgg nga dajal leen ak yow juróom-ñaar fukki nit ak yow ngeen ñëw Musa mu ne ko bul dajale bul indi ko sañ a wax bul indi ko xam ne lu ko neex wax bu ko indi bul indi ko baadoolo bul indi ko xuusi bul indi koo xam ne kii xamul lu dig bokk tànnal nag juróom-ñaar fukk yoo xam ne sikk yu dina ci ñoom Musa dugg banu Israel di tànn ba tànn ba jeex mu am juróom-ñaar fukk yoo ko suñu borom waxoon ne leen kon nag man tey la bis sàngam maa ngi leen di jiitu fii ak ñetti fan ngeen fekk ma fa kero ba Musa nuyoo sunu borom fayu ko nuyoo dafa nuyoo rek mu laaj ko laaj bi mooy def na ko wa ma ajalaka an xawmika ya Musa Musa an say bokk an say bokk mu ne ko hum ulaayi ala affaire yi ñu ngi nii topp ci man ginnaaw suba lu ci teg ñu ñëw wa ajiltu ilayka rabbi li tarda man nag ma jiitu leen pour nga kontaan sunu borom ne ko waxuma la kontaan waaye ñun fukki at yi li nga ci liggéey lépp yàqu na tey sama borom lu ko yàq mu ne ko li nga ñëw te indiwoo say bokk te ma la woon àndal say bokk sëñ Mahmad kon ak bokk leneen la moo tax léeg-léeg ma koy misaal ci kañaak muus du dugg ci mbooloo mukk ba gis mbooloo ma tas waaye kaña buy dugg si rek mbooloo ma tas yëddóg ay bokkam ñoo mën a yàq moo tax fu mu dugg ci mbool rek bala ñu am jàmm dóor ko mu tëdd bu dee muus na comme ay bokkam di yàq dara bàyyi la mu dugg ci biir nit ñi lu am solo la ndab yi ci kër gi ndab yi def ceeb ak ndab yi ñu jox gone yi ñu cee def la ñuy def ñuy tuuri ñoo bokk usine bu koy defar lépp anka sabal waaye pot bii nga xam ne moom la gone yi jël pot sambur ku ko jëndoon bu bees tàq ci bi ci usine ba def ci cere ak soow ak suukar teg ci kuddu koo ko jox mu dóor la mbéj lu tax ndab li liñ ko xamee ay bokkam la kon yàlla ñu yàlla xër ci defal ay bokk an yuusala lan borom bi waxoon jokk leen bokk lu waay jokk ci bokk suñu borom xeeb na ko yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara kon nag groupe bi maa ngi leen di sàkku ci yéen ñëpp ngeen defal lu ñaan te ñaanal suñu mbokk mii di sëriñ Mahmadan Sakho ak waa Sakho yëpp nag tabarkalla asa billahi tawfiq salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz am nañu mbégte te xam naa ne képp ku bëgg lu baax am nga mbégte ñoo ngi lay ñaanal ci màggu yàlla jaay si naam salaam fan wu gudd lool la léegi yéen li nga naal yëpp yegg Oustaz bég nañ daal tey mbégte moo xam ne yàlla lañ ko seeral moom bég nañ lool Oustaz macha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.